asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube Ben Makhtar tey damaa fas yéene indi leen benn secret bu am solo comme ni ma koy faral di defee parce que souvent dañuy jot ay messages yoo xam ne si ay jigéen si ay góor yu lay réclamer toujours seen ay problème mu sëy wala seen problème diggante ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal te bëgg sëy am seen diggante mu nekk loo xam ne du fréquent la maanaam. boo jëlee 100% mun naa 90% yëpp ñu ngi am jafe-jafe boobu moo tax souvent ñu dina indil yenn yi di leen koy jox soo gisee mu bari itam c'est parce que nit bu defee bii jàllut bu defee beneen boobu war na mën a sotti kon def leen ko incha allahu rabbi yàlla na mooy mottali yàlla mooy dogal kon yal na yàlla dajale leen si loolu si groupe boobu ba nga xam ne lépp lu ngeen def rek. di ko jëlee fii suñu chaîne bi ñu ngi ñaan yàlla incha allahu rabbi yéene bi ngeen fi mën a am ak li ngeen fi mën a def loo xam ne si ni daal lu baax la rek yal na yàlla jàppandil ko ba ngeen gis résultat incha allahu rabbi kon tey naa leen indi benn secret bu am solo lool di leen ñaan da ngeen def ko si lu baax ba pare itam bu leen ci def dara loo xam ne si ne nii ay ñaawteef la wala loo xam ne daal yàlla gërëmu ko waaw loolu daal lay dëgg di leen ko conseil lu si des nag yal na ko yàlla barkeel lépp lu nga fi jël di ko def yal na ko yàlla barkeel waaw balaa ma ñëw si loolu nag damay wax ne am na ñu may woo parfois di ma xaw a kii naan ma neexoo jot wala nangam xam nga lii defuñ ko métier comme ni ma leen waxee toujours te bu ngeen ma wooyee jotu leen ma rek baale ma message si WhatsApp bi tôt ou tard rek incha allahu rabbi day peut-être mun naa ñàkk a yàgg sax mais man nit bu ma envoyé message rek naa ko lee tontu ko waaw appel bi parfois naan ma fekk ma am si yu ma nekk ba duma ko mën a jël mais ñu si jégalu nag bu baax a baax. waaw su ma sañoon tey jii sax kenn du àgg si man ma sañoon da ngeen di jël lii rek def ko gis résultat mais nag yàlla bu yaakaar tas yaakaar bi nga am si ñun yàlla bu mu tas si biir loolu itam ana benn vidéo bu mu leen présenté sànq si ginnaaw bu jëm si wàllu sama entreprise bu ma créé nga xamante ne ni mi ngi nekk nii muy Ben Makhtar BTP mooy bâtiment travaux publics comme dañuy yëngatu si wàllu. Bâtiment dañuy yëngatu si wàllu tabax ay tali ay nangam képp koo xam ne si itam da si yëngatu mën na collaborer ak ñun moo xam ngay def ay location wala moo xam itam ngay def ay bâtiment lu mënti doon daal ñun domaine bi ñu ngi si nekk waaw kon képp ku ñu si yittewoo soxla ñu si rek mën nañ see liggéey te ñun daanaka dañoo jàng am suñu diplôme am suñu métier moo tax te lii itam moo tax ñu créé ko. bëgg see dimbali suñu bopp bëgg see dimbali yeneen nit parce que mën nañ dem te ba si employé ay doomu aadama ñu si yëngatu ñoom tam waaw kon nag mbir mi ngi noonu seen mbir la suñ mbir la ñu ñëpp ñoo ko bokk kon teg leen si seen loxo mu mën a continuer ku si nekk rek lépp lu mu si mën rek na ko def incha allah su ko defee incha allahu rabbi yàlla mën a barkeel lépp incha allahu taala waaw mi ngi noonu daal seen mbir la suñ mbir la ñu ñëpp waaw Ben Makhtar BTP. képp ki nga xam mu liggéey si wàllu taleeg wala mu liggéey si wàllu bâtiment ak wàllu mbir yi daal incha allahu rabbi mën nañu contacter ñu seet nuñ si jëflante incha allahu rabbi waaw kon damay dugg directement secret bi maanaam lu simple la rek li ngeen di def mooy maanaam yow ki jigéen ko wala yow ko góor ki nga xam ne yaa ngi bëgg a neexoo ak sa borom kër wala yaa ngi bëgg a neexoo ak sa jabar wala sa jëkkër wala yaa ngi bëgg a neexoo ki nga xam ne moom ngay bëgganteel te bëgg sëy am seen diggante ba pare jàmm ak salaam ak tawféex nga xam ne kenn du mën a yàq seen diggante da ngay jël benn doomu groupe bi mën naa nekk doomu groupe bu weex wala bu xonq bu mu si nekk rek baax na léegi nag jëriñ bi mooy wala ni ñu koy defee mooy da ngay jël doomu groupe bi nga log ko ni ñu waxee log mooy da nga koy seex sa gémmiñ boo ko seexee nga bàyyi diir juróomi minute nga génnee ko boo ko génnee nag. après da ngay jël groupe boobu noonu comme ni nga ko gisee si écran bi nga gratter ko groupe bi nga jël gratter ko maanaam fexe noo koy defee daal ba mu nekk poudre ba mu nekk sunguf soo paree nga teg à côté su ko defee yow nit ki nga xam ne yaa bëgg kooku noonu bëgg lu topp la seen diggante neex jëlal sa ñaari tànk yi tànk ndeyjoor bi tànk càmmoñ bi am na sax beneen côté boo xam ne am na lu ñu si bind mais loolu dafa nekk ay mbir yu xaw a doy waar moo tax mais bii def leen bii bu ko defee da ngay raxas tànk càmmoñ ak sa tànk ndeyjoor yow mi nga xam ne yaay def affaire bi da ngay ut ndox bu set nga def ko si soo paree am na ñoo xamante ne dañ koy jàppoo bu la neex tam mën ngaa jàppoo wan ndox moom
waaye yéenay xool rek soit nga raxas ko noonu jël ndox mi noonu ni nga ko kii mu fekk gratter nga groupe bi ba pare nga jël groupe bi boole ko ak ndox moom nga xam ne moom nga raxasee sa ñaari tànk yi mais sa tànk yi warut a tilim fexeel ba mu set su paree nga boole ko segg ko def ko si lu muy lekk wala si min naan bu ko defee incha allah rabbi yàlla dina leen dimbali moom dina la gën a bëgg dina la gën a respecté dina la gën a considéré te seen diggante dina neex ba kenn du ko mën a yàq te groupe yi dafa am solo surtout sax xam nga dañ koy tekkee sëy secret bu si nekk moom maara day saari day joxe wërsëg day neexal diggante day aar nit moom daal lu nekk ci kon nag comme ni ma ko waxee rek déggee lañ ko noonu ngeen defee ko noonu yal na yàlla barkeel lu si des lépp lu ngeen fi jëlee di ko def rek te am si yaakaar yàlla bu seen yaakaar tas yal na lépp sotti incha allah kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.